man leen ku tëbe si kàmb dal si daay am na beneen tëbiñ bu lay xaar. dam lay ñaan rek nga gëmm dóor en tenant compte de ce que tout le monde a déjà dit. dama créé sama parti politique tuddee ko bés du ñàkk te incha allah bés du ñàkk. président lii Serigne Mansour Sy Djamil wax d'accord naa ci gëmm dóor. gëmmal dóor. Monsieur le Président, quand on aura fini ce dialogue dam lay ñaan rek nga gëmm dóor en tenant compte de ce que tout le monde a déjà dit. waaye président lii Serigne Mansour Sy Djamil wax d'accord naa ci gëmm dóor ba pare xool dóor aussi gëmmal dóor xoolal dóor ndax yàlla yow la dénk réew mi nga def fi lu fi kenn mosta def waxuma la ñetti président yi la jiitu waaye gouverneur généraux yi fi ne gouverneur yi mosa teg fii ci palais bi sax li nga fi liggéey ñoom ñëpp boo leen dajalee kenn liggéeyu ko fi man damay wër ci réew mi dem naa poñ boo dugg fekk fa ñu ngay goudronné ñu ngay tabax école ñu ngay tabax dispensaire ñu ngay tabax université ñu ngay tabax lycée lépp partout ba la Senghor waxoon ne Dakar sera comme Paris yow waxoo ko danga koo def yow président yàlla daf ñoo yàgg a boole ñu bëri xamuñu ne diirëb li nga nekk premier ministre bés bu ne yaa ngi indi ki nga xam ne moo nekkoon la future première dame sama kër mu yendu fa ak sama yaay doom yi ba Espérance kenn du ko tonni waaw foo jaar daaka am moo tax bi le président de l'Assemblée nationale en droit bu ma xam 10 ans laa fa am 10 ans à l'Assemblée nationale j'ai été vice-président donc moom bi ma ubbee sama gémmiñ rek la xam ni kii li muy wax xam na ko waaw léegi nag ñu toog ñu waxtaan mu ni ma dem na seeti les anciens présidents de l'Assemblée nationale ma ni ko noonu la expérience la il faut que ñu toog ñu waxtaan suñu réew on est venu au moment où le Sénégal a les moyens de son développement nous avons le pétrole nous avons le gaz nous avons le zircon nous avons le phosphate nous avons l'or nous avons le diamant nous avons le fer ouais. dañ toog waxtaane ko ku nekk wone li nga xam Sénégal ñun ñëpp a ko bokk kon nag waxtaan rek comme ni mu ko waxee rek autour d'une table ñu waxtaane ñoom bi ñu ñëwee yàggul amaguñu sax 9 mois mais mënuñ toog waxtaan ak nit ñi man loolu laa leen di conseiller et je le dis et je le fais sur la base d'une expérience. Je suis le seul politicien sénégalais sëriñ la waaye politicien la dama créé sama parti politique tuddee ko bés du ñàkk te incha allah bés du ñàkk waaw mais je suis le seul sénégalais le seul politicien sénégalais bu am expérience au niveau du directoire de la conférence des leaders de Benno Bokk Yaakaar dellu si am expérience au niveau de la conférence des leaders de Yewwi Askan Wi waaw bi ma waxee lu tax man leen ku tëbe si kàmb dal si daay am na beneen tëbiñ bu lay xaar. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax am ngeen jàmm boo seetaanee vidéo pare maa lay ñaan nga abonné nga like nga partage vidéo bi. tey nag Serigne Mansour Sy Djamil lañ leen indiloon tey ak Ahmed Khalifa Niass may wax ne ñii nii di wax nii tey seen pexe bu juboon El Malick Ndiaye du toog Assemblée nationale Ousmane Sonko du nekk premier ministre Bassirou Diomaye Faye du nekk président loolu moom dafa leer moom. démb yéen a fi nekkoon naan ay gëmal dóor tëddal dóor jaaxanal dóor wax bu ñaaw bu nekk ngeen wax ko
lépp ngeen jël ko teg ko ci kaw Ousmane Sonko naan président Macky Sall dóoral Sonko wéqal Sonko matal Sonko lu nekk ngeen wax ko tey jii ñëw ngeen am loo leen di expliquer quoi. keroog déglu naa Ahmed Khalifa Niass muy wax quoi ci Diomaye ak Sonko di wax ju rafet naan bu ko jaree sax mu wax li mu waxoon Macky Sall gëmal dóor pourtant démb yéen a doon wax Macky Sall gëmal dóor Sonko tey nga bëgg a wax ne Sonko gëmal dóor ñeneen loolu fan la mën a nekkee loolu nit nan la ko mën a waxee quoi. seen pexe bu juboon ñii nii duñ toog bay naan dañuy gëmu dóor wala dañuy jaaxaan dóor loolu moom dafa leer. kon lan moo tax yéen xalaatoo leen seen waxi démb yi quoi seen wax ju ñaaw ji ngeen doon wax démb yéen loolu moo war a njëkk a ñëw seen xel. may wax Serigne Moustapha Sy taxaw naa day jéem a tàgg El Malick Ndiaye sa pexe bu juboon El Malick Ndiaye du nekk président assemblée bu nii sax moo ci kaso bi seen pexe moo jubul rek yàlla moo àndul ak yéen. xam naa nag ñaan ngeen yàlla bu sonn mais yàlla moo leen wuyusiwul li ngeen bëggoon mooy ñiy dee ci prison bi wax bu ñaw bu nekk wax ngeen ko fi te jii nii nag ngeen affaire bi neex rek ngeen bëgg a ñëw non balaa may dee gaay naan mag jar na bàyyi ci réew mais mag bu baax moo jar a bàyyi ci réew mais du comme yenn genre mag ñi quoi. ay mag ñoo xam ne fu tooñu tag keroog dugal naa benn vidéo Ahmed Khalifa Niass naan moom yaakaarul woon ne sàcc bi ñuy wax nii am na quoi. xam ngeen Ousmane Sonko dafa wax gis nañ ci benn compte lu ëpp 1000 milliards loolu nag jur coow bu bari ci dëkk bi Ahmed Khalifa Niass ñu laaj ko keroog mu naan buñ gënee yëngal gaay dinañ génne lu ëpp 10 000 milliards sax la wax 10 000 milliards nee na bu ñu leen yëngalee danañ ko génnee ndax jàpp nañ leen ñuy teg ay garantie ay milliards ñu koy teg ci table bu quoi pour ñu bàyyi leen ñu génn non man comprendre mu quoi pourtant temps yooyu noonu. ñu bëri dañ ko doon weddi ñu bëri dañ doon weddi Ousmane Sonko mooy wax Ahmed Khalifa Niass ñëw naan weddiwuma ko woon yow lan nga mës a ànd ak Ousmane Sonko yow Ousmane Sonko mësul wax dara loo xam ne yow ànd nga si même bu waxee loo xam ne arrangé na réew mi tamit yow arrangé wu la woon quoi ndax yow ci toog muy dox bi nga bokkoon. gis ngeen paa yi nii ci toog muy dox bi lañ bokkoon quoi ñoom léegi nag nangu ñàkk pexe lañ nangu instant bii nii nangu ñàkk pexe lañ nangu loolu moom mooy la am boo bañee nooy def boo waxee wax bu ñaaw instant bii nii ban njëriñ la am wax bu ñaaw wax ju rafet dépp ci yem instant bii nii ndax yàlla defal na leen li ñu leen defal ba pare kenn mënatu si dara kenn mënu si dara kon léegi nag li des mooy ngeen noppi toog fi ngeen toogoon rek wala ngeen jàpp fi ngeen jàppoon quoi waaw ngeen jàpp fi ngeen jàppoon man. gis naa ay mag yoo xam ne ay paa yoo xam ne dañoo contrôle Ousmane Sonko mais waxuñu ci lu ñaaw waxuñu ci lu rafet dañoo toog neutre mag noonu lay def quoi mag da ngay dox li ngay dox ci suuf mais paa ngay génn ci média beeg ci télé yi di wax di yàqu deru nit ki defu la dara bëgg réewam rek di xeexal réewam nga gis ne kii lu muy def enragé wu ma ndax jour bu fi ñëwee suñu robinet day tëj loolu ngeen xamoon quoi moo taxoon ngeen koy xeex jamono yooyu noonu moo taxoon ngeen koy xeex lu nekk nag mu jaral leen ko. Macky Sall di leen wax rek waaw ngeen naan ko Macky defal lii am gis naa fi sax benn waaj yoo xam ne newoon na président dafa war di rëy di tëj benn waay waxoon na ko président dafa war di rëy di tëj waaw bi ñuy toogee gis naa ñu laajaat ko ba mu ne moom di ci waxaat loolu lan moo ko gën a métti yow wax nga say wax yu ñaaw démb te ñëw ñu ne la dellu si nga ne doo si delluwaat ci magum jëm loolu lan moo ko jar quoi lan moo ko fi jar mag daal dafay war a am mag dafa war a respecter boppam quoi bu pare bu bëggee ñu respecter ko loolu mooy dëgg quoi gars yi bëggee naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars bu ci beneen vidéo